salaamaaleykum wa rahmatullah yéen topp chaîne YouTube Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu war a dellu si waat ci ñi bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala seen sarax xam naa fan yi moom loxo bi dafa xawoon jàpp lool moo tax incha allah xam naa it sindi di sirrom boobu fàttewuma ko ci ñenn ñi yitte woon pour ñu dellu si waat parce que sirru la bu amee doole boo xam ne dafa bari lool maanaam ay njariñ waaye daanaka buñ ci doon joxe bis bu jotit dina yàgg lool balaa muy jeex ndax dafa bari lool sax te bari njariñ te it ñu liggéey ko liggéeyin wu am doole loolu moom lu am solo la waaye incha allah dinañ ci dellu si waat bu soobee yàlla fii ak temps bu gàtt rek incha allah kon dañuy ñëw tey ci ñi bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax yi donc tey dañuy njëkkee Talla Mbaye moom dañuy njëkkee suñ njëkkee Talla Mbaye nag ñu daal di wax ne moom Talla mi nga xam ne moo di Talla Mbaye étoile tabian am dafa nekk suuf la ilaha illa étoile am dafa nekk suuf xawma tabian am dafa nekk suuf tabian am suuf la étoile am di zuhratu en français je pense moo nekk Vénus. bu ko defee saraxam yi nag moom na fonk ñebbe na fonk mboq na fonk aussi dugub yëpp ay sarax la yoo xam ne bu mu ci di saraxe baax na dana ko dimbali bu baax a baax surtout sax mboq moom baax na ci moom lool nga xam ne bu koy def rek daanaka di gis résultat lu baree bari waaye mu fonk ci lépp lu koy dimbali ci wàllu cat ak la ci aju loolu nag baax na ci moom lool mu daal di bind incha allah ndem soob na yàlla laqad jaakum ñetti junni yoon laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminin ba mu jeex daal ñetti junni yoon boo ko defee nag mu boole ko xay di ko sangoo incha allahu taala loolu moom dina baax lool ci moom heure bi nag bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw bu dee dimanche bëccëg gi day génn incha allah 8h bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soom na yàlla 3h bu dee altine nag moom mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn bu dee talaata nag 9h lay génn bu demee day dellu si 4h bu dee àllarba nag moom day génn incha allah 1h alxames nag moom incha allah àllarba comme ni ma ko waxee 1h benn yoon boobu lay génn alxames nag moom incha allah day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 17h bu ko defee nag. wala day génn 10h laa bëgg a wax alxames 10h lay génn bu demee mu ngi dellu si 17h bu ko defee nag bu dee vendredi moom mu ngi génn incha allah 7h bu demee day dellu si 14h bu ko defee samedi nag moom incha allah mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h kon loolu moom lu mat a xam ne te mat cee góorgóorlu bu baax incha allah fa tabarakallah alhamdulillah kon nag bu ko defee bu jugee ci moom mi nga xam ne moo di Talla Mbaye comme niñ ko waxee mu jàpp bu baax liñ ko wax incha allahu taala te góorgóorlu ci ki ci topp nag kon mooy Ahmadu Diop Ahmadu mi nag tabian bi dafa nekk ndem soob na yàlla tabian bi naar yu la moom Ahmadu étoile bi nag nekk Shams maanaam soleil boo ko defee nag moom mbiram daal bu ci loxo duggut wala làmmiñ ak bët mooy cat daal ci gàttal mbiram mën naa gaaw waaye nag moom waxtu wi ñu koy wax moom mbiram dafa yeex loolu nag dafay tekki ne bët yooyu ñuy wax ak làmmiñ daf ko sonal lool mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci bu ko defee nay saraxe mburu nay faral di saraxe ceebu yàpp su ko mënee wala laax ajjuma bu jot loolu baax na ci moom su ko mënul bu jëlelee ñaari ajjuma ñett saraxe waat ko laax wala yàpp waxuma ceebu yàpp laa bëgg a wax de waxuma yàpp noonu kese ceebu yàpp moo xam ñetti ndab la wala juróom-ñaari ndab lu mu ci def baax na bu dee mburu nag su ko mënee bis bu jotit baax na incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bis subhanahu wa taala bu ko defee nag étoile am boobu di Shams wala laata loolu mu góorgóorlu ci fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex aaya bu mu jot mu dugal ci salaatul fatihi
su noppee nag mu di ko jëfandikoo incha allahu taala dem soob na yàlla yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan. bu ko defee nag kon étoile am boobu di Shams dimanche 7h lay génn comme moo aaye, altine 14h lay génn, talaata nag moom day génn incha allahu taala dem soob na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h. àllarba day génn incha allah dem soob na yàlla 8h bu demee mu ngi dellu si 3h. talaata 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h. àllarba nag moom day génn incha allahu taala dem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn. alxames mu ngi génn 9h bu demee day dellu si incha allahu taala 4h. vendredi day génn incha allah dem soob na yàlla étoile boobu di Shams 1h benn yoon boobu lay génn. bu ñëwee nag 1h de temps yooyu la fi def. samedi nag moom day génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h dem soob na yàlla. yooyu moom yu mat a bàyyi xel la yu mat a góor. bu ko defee ñetteel bi nag moo di xawa moo ci topp. bu ko defee xawa boom dafa nekk mustari mooy étoile am, waaye nag tabian bi ndox la, ñaareelu position la nekk. moom nag bu dee saraxe ndox mu neex baax na, mooy ndoxu sase yi, loolu mu xamee ko noonu baax na lool ci moom. xeetu boisson yi am yëpp it wala meew yi bum ci saraxe baax na. bu dee tamit xeetu fruit yi bum ci saraxe baax na, moo xam ay xeetu pomme ak banana ak yooyu noonu yëpp baax na. waaye nag bu dee pomme bi moom pomme vert moo gën ci moom, mu moytu pomme rouge bi incha allah ndem soob na yàlla. te it mu moytu yëre yu xonq, loolu daal mën na ko jural ay difficulté ki jafe-jafe daal incha allah. bu ko defee nag fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin baax na ci moom lool ci alquranul karim mu di bind qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas. bu ci nekk mu daal di koy bind junni yoon la koy bind, bu ci nekk mu daal di koy bind junni yoon. waaye nag su noppee maanaam su bindee junni yoon yooyu ba noppee bu ci nekk daf leen di daal di boole nag ci benn saafara. bu ko defee mu yokk ci wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wahab lana alqasda fi daarayni yallahu, wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wahab lana alqasda fi daarayni yallahu. loolu daf koy bind juróom-ñaari yoon. bu defee nag bu di ko sangoo ci juróom-ñaari fan incha allah fa tabarakallah. bu ko defee nag étoile am boobu di mustari dimanche ñu xam ne daal day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. altine nag moom day génn incha allahu taala 9h bu demee mu ngi dellu si 16h te mooy 4h. talaata day génn incha allah 1h bu demee benn yoon boobu lay génn. àllarba nag moom day génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h. alxames incha allah day génn ndéem soom na yàlla borom bi subhanahu wa taala. alxames day génn 7h comme waaye bu demee day dellu si 14h. vendredi nag moom day génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h. samedi nag moom day génn incha allahu taala ndéem soom na yàlla samedi day génn 8h bu demee mu ngi dellu si 3h. loolu lu mat a xam la, mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci. alhamdulillah. léegi nag ki ci topp kon moo di lamp naari yu la. tabian bi di maanaam naari yu étoile bi di Shams, mu bàyyi ko xel. Shams mooy étoile bi, tabian bi nag moom naari yu la. bu ko defee sarax bi nag moom mu jàpp bu baax a baax ne sondel moo ci gën, wala mbiskit. sondel moo ci gën wala mbiskit, wala lépp lu xeetoog lu mel ni pain wala sax defar café noonu nit ñi toog mu di leen jox, loolu sax baax na ci moom, yàlla xam na ko. wala sax ay xeetu fataaya wala xeetu hamburger xew yëpp daal bu dee saraxe daal baax na ci moom incha allahu taala. mu bàyyi ko xel te mu moytu nag lépp lu xeetoog ndox, loolu moom bu ko dee saraxe moom mbiram day dëgër lool, mu bàyyi ko xel incha allah. léeg-léeg nag mën nañ ko digal ay xeetu soow ak yu demee, waaye daal su ko mënee moytu moo gën, ndax baaxut ci moom, yàlla xam na ko. fa tabarakallah. bu ko defee nag kon baax na ci moom muy bind alhamdulillah suuratu duxaani ñaari yoon di ko sangoo, loolu moom baax na ci moom lool. bu ko defee nag étoile am dimanche mu ngi génn 7h bu demee day dellu si 14h. altine mu ngi génn incha allahu taala 11h bu demee day dellu si 18h. talaata mu ngi génn 8h bu demee day dellu si incha allahu taala. incha allahu taala day dellu si 3h. àllarba mu ngi génn midi bu demee day dellu si incha allah benn yoon boobu lay génn. alxames nag moom day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h te mooy 4h. aljuma nag moom day génn 1h benn yoon boobu lay génn. samedi day génn incha allah 10h bu demee day dellu si
17h loolu mu daal di koy bàyyi xel te góorgóorlu ci incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. xam naa ñu teg ci kenn rek daal di jeexale foofu ba ca kanam mooy ngoon incha allahu taala bu soobee yàlla. kiñ ci teg nag moo di koddu faal nag moom tabia bi hawa yu la maanaam ngelaw. étoile bi nag nekk otaaridu tabia bi nag hawa yu la étoile bi nekk otaaridu. saraxi nag picc bokk na ci, perkal bokk na ci, tàndarma it bokk na ci aussi incha allahu taala bu soobee yàlla mu bàyyi ko xel ndem soom na yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ko defee nag moom jël benn dundam gi moom dina xaw a metti lool waaye ala kulli leen bu góorgóorlu mën na ci réussir ay xeetu examen yu demee nii di ko def sax di échec loolu mën na ko jàpp lool waaye bu du teewut bu jàppee rek incha allah affaire bi mën naa baax. loolu mooy li nga xam ne moo wóor waaye nag baax na ci moom daal mu bind inna fatahnaa laka fathan mubiina juróom-ñetti yoon di ko sangoo incha allah juróom-ñaari fan. bu ko defee étoile am boobu di xotaari nag dimanche 9h lay génn bu demee day dellu si 4h altine nag moom day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. talaata day génn 7h bu demee day dellu si 17h. àllarba day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla talaata ma dellu si waat talaata 10h lay génn 10h bu demee day dellu si 17h. àllarba lay génn 7h bu demee day dellu si 14h. alxames nag moom 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. vendredi day génn incha allah 8h bu demee mu ngi dellu si ndem soom na yàlla 3h. samedi mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. kon ñu yemani foofu fa tabaarakalla incha allah léeg-léeg maanaam listixaar yi nga xaw war a jox seen borom ay résultats day bari tellement que da ngay posé àlek fii doo ko mën a booleeg enregistré leen li mu tax parce que yooyu day xaw bari léeg-léeg ba jéggi dayoo waaye incha allah dinañ ci fexe daal ba bis bu jot léegi vidéo bi di ñëw dem sam ne yàlla na yàlla def jàmm ak salaam barke alquranul karim. xam naa ci kanam ñeneen ñi buñ demee ba ay boori minuit nangam yooyu dinañ ñëw ci ñoom tamit incha allah ñi nga xam ne seen tur yi des na ci li ñuy jox ci commentaire incha allah.